xamee moom ba léegi. xàmmeewu ma la. bis bu ne sa kër laa daan xooyee mag sa doom jii di Moodu sam ay xaritu benn bakkan lañ xamee woo ma. xàmmeewu ma la. waaw li ma xam naa nag li ma yàgg bitim réew loolu moo tax lii dama ne woon bu ma ñëwee naa la ko jox ndax yàlla def na bi may dem danga maa sànni woon ak ñaan te ñaan googu nga ma sànni woon xeebu ma ko benn yoon ndax ba ma yeggee fu ma doon dem gis naa ko lii nag xeeb naa ko trop bàyyi maa la ko jox. waaye yow doo expliqué mu clair bi mu soo appli clair xamee wu ma la. wax nga dëgg papa. waaye yow Pape. waay sama doom ji waay ndeysaan. waay Pape waay. kañ nga ñëw. papa naa def bien arrivé papa léegi man nga de. ah alhamdulilah. mais c'est bien arrivé. waaw alhamdulilah pas de coono. alhamdulilah nii de kër kële. waaw alhamdulilah. c'est comme ça. waaw papa naa def. ça va. an sama tante. ça va bien. waa ana Modou. à la maison. maa kër ga. je crois. waaye jàngal kër ga daal. papa na mu naa la. waaw ça va. maa ngi sant baax. ça va très bien. waaw xam nga bitim réew rek. c'est comme ça. waaw da ngay génn. waaw je vais chez Baba. waaw Baba laay seet. wax nga dëgg wax nga dëgg. nuyul ma ko xam naa danaa fa ñëw.